Maaleykum sama gars yi sama mbokk technicien yi sénégalais je vous présente Mathias hein, c'est un entrepreneur hein, un technicien bâtiment you know BTP moom bâtiment bi ma nekk di moom moo ko construire R+2 machallah xale bu ndaw donc de nos jours c'est rare quoi et puis c'est difficile ngay gis ay boy yoo xamante ne ay boy ndaw lañ dynamique pragmatique xam nga ba pare nekk ay pro quoi donc yombul quoi donc je vous présente Mathias. Gars yi jox leen ko ci bâtiment yi c'est un jeune ba pare il est pro. ok donc léegi mise en parallèle bi laa leen di indil ñaari onduleurs yi boo ko bëggoon def mise en parallèle donc gis ngeen lii mooy carte connexion mise en parallèle yi bii mooy dugal courant yi maanaam câble yi ndaw yi ñoom ñooy transférer courant bi câble yi yii nii câble yi ñoom ñooy comme VGA comme genre VGA yii nii comme VGA ordinateur comme ngeen ko yii ñoom ñooy transporter communication bi ok maanaam waaw électronique bi quoi donc pour câble ko c'est simple boo yorul sax schéma war nga ko xam mooy ñi nga xamante ni tàmm nañ ko yàgg nañ ko câble de préciser nii la def dafa am mâle ak femelle ah j'ai oublié de vous préciser ça bii mâle la bii femelle donc il faut ñu bàyyi si xel donc fii bii femelle mooy dugg fii ok donc femelle mooy ñëw gis nga bu defee nii après ngay serré foofu moom mooy ñëwaat fii mooy ñëw fii ci mâle bi ah ok voilà nii ok nga jëlaat benn communication benn câble bon instant yii dama nekk phase sèche mais après dañ koy def si blotte ah donc nga jël bii mooy mâle bi nga dugal ko ci femelle communication bi ah maanaam ok après nga serré ah donc boobu moom mooy ñëw mooy dugg fii ok ma tourné donc nii lay def léegi moom mooy communication électronique bi donc léegi bii mooy courant bi mooy dugal courant donc da ngay jël ci deuxième bi tak nga noonu ni ko fii ci premier ci premier bu onduleur bi maanaam fii ok nga jëlaat même chose nga jëlaat bii par contre ak la bii boo ko jëlee ci onduleur boobu moom ngay indi fii ci premier bi ci onduleur bi donc deuxième bi ci onduleur bi mooy dem ci premier bi fii ok yii mooy communication mise en parallèle gannaaw bi ñu monté carte bi donc yii nii pour mise en parallèle yii c'est indispensable yii communication bi la électronique bi communication courant. son grand frère là bon parce que nit ku baax la bon comme nu mu waxee sax rek on est des jeunes entrepreneurs. qui sont qui veulent même impacter cette nation. Bon on demande à tout un chacun de donner la confiance massive envers la jeunesse d'aujourd'hui. Exactement. Bon lui c'est le technicien électrotechnicien. Moi je suis bon un technicien de bâtiment BTP. Voilà n'importe quelle construction clôture bâtiment. Bon, on est prêt quoi, on a une équipe complète. Exactement. Il y a le BTP, le technicien qui est dans le terrain, qui est moi, l'électricien, plomberie, menuisier en bois, menuisier aluminium, métallique, tout bâtiment est complet pour nous quoi. C'est mon frère. Jaajëf.